ci xasida yi rek lan mën a xam sëriñ bi. day mel day tàmbali ay yoxo nga xam ni ay yoxo rek ngay dégg Musa ko way sidni ulo mansa udan wasiqamatan bi rabbi rabbi dawil budi wal khurba ma ngi soog a léegi nag xeeti jàngin yooyu ñoom niñ mën a fexe ba indi ko ci waaw te it am na it daaj ba xorom la fii mu ne ndax wasini ulo man sa uda wasi xamatan wa bi rabbi ya rabbi dawil budi wal khurba wabli bikastixnam anil xalqi xahdiman liman joduhu xad jalal wabla munsabab habibi anisi fi ihrabi wa turbati shafi xadan yawman يلاخي عدة الباب حبيبي أنيسي في رهبي وتربتي في غدا يوم يلاخي عدة الباب عليه صلاة الله ثم سلامه بآل وأصحاب أوين خسبان إلهي أحيي كل لو وكفني الأسى به وكفني الأحداء والنار وسباب يوني أمنا إلهي أحيي كل لوك فيني لذابي وفيني الأداء والنار فيني لذابي وفيني الأداء awana loolu moom suñu damloo ci jëmam moo ko wax. léegi capturé lii nii li gën xam naa fini la saybi wa fini la da awana wa sabab wa khudni li ahli say liman xaay niman bi wadaban xini yebli tawal xaara wa sambab laka shukru wa ridwa nu minni wa shaydi rakhibun atidun fil jazirati ma yumba xeetu ak xeetu jàngin yooyu la amee wa barik lana
رقيب هدي